Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof le duel des Lébu Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul Sunubet port autonome de Dakar Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile Jador les bouillons Adja entrée supporter 6000 francs amateur 15000 francs loge 25000 francs annexe loge 75000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh Baye Balla nuyu naa la. mais fay naa la maa ngi lay fay lu bare bari. Baye nga bay maa ngi sant yàlla alhamdulilah maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di nuyu waa Sen Lutte TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu suma rakk ji Fodé vraiment di am mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloo ak yow vraiment. tey Ama Dia production woo ñu ci combat boo xamante combat bu am solo la ci diggante Gouye Gui numéro 2 ak Boy Yeumbeul muy bés boo xamante ne nii bés bu am solo la ci làmb. waaw bés bu am solo ci làmb xam nga Ama Dia dafa nekk promoteur boo xamante ne ak lu làmb dañ ko war a jàppale parce que Ama Dia dafa mën a sonn ci bésu nit waaw day defar bésu nit waaw da ngay gis même les grands rendez-vous Ama Dia day ñëw day sonn ci organisation beeg ci lépp donc dafa nekk promoteur boo xamante ne dafa yokk làmb gis nga ñaari xale yi mu boole Gouye Gui numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Yeumbeul nekk ñaari xale yoo xamante ne ay espoir lañu làmb dafa am ci ñoom yaakaar. xam nga tey ñoom ñaar ku ci nekk war a wane sa bopp ñu xool ñoom ñaar kan moo ci yéeg dem ci seeni morom waaw parce que léegi làmb dootul palmarès booleetul mbër yi waaw léegi coow la mooy coow li mooy boole xale yi waaw làmb Ama Baldé ak Franc coow leen boole waaye du palmarès Siteu ak Modou Lô coow la waaye du palmarès waaw et tant d'autres ay yenn combat yoo xamante ni ñu ngi ci biir combat Albourakh décorché na ay combat yoo xamante ni combat yoo am solo la waaw dégg nga combat bi nga xamante ni moom mooy Quench taxawal nañ ko Quench nekk champion boo xamante ni dafa yàgg ci làmb bokk ci làmb nekk Bargny géej buy jóge Bargny des grands champions ñoo koy topp am code de popularité mais pour mu bëre c'est tout à fait un problème waaw mais tey léegi làmb dafa nekk loo xamante ni tey boo amul bàjjen amoo ku lay waxal doo gaaw bëre de boo amul promoteur bu baax amoo manager bu mën a dox say combat doo gaaw bëre moo tax nañu gëstuwaat xale yi gëstu ndaanaan yooyu waaw ñoom Quench waaw ay Mbaye Gouye Gui ñooñu ñëpp ci làmb la ñu bokk et des grands champions Boy Niang numéro 2 ñooñu Boy Niang mi ngi ci 19 combats moo bëri woon ak Ndiaga Thiam tey boobu ba léegi dafa gëj a bëre ñooñu waruñu gëj a bëre dañu war di bëre waaw da ci am xale yoo xamante ni dañ leen di war a xàll yoon wi ku ci mel ne ay booy fëgala bu ngor waaw ñooñu ay Diop 2 ñooñu arène bi waru leen di namm ay Mor Kankang Pokola Baldé Talfa Gamer bi et tant d'autres su ma limee damay juum ay Jacob Baldé xale yooyu dañu war a taxawal seen combat waaw saison bi war nañ cee bëri 2 ou 3 fois parce que dañoo bokk ci xale yi nga xamante ni dañuy dundal làmb dañuy neexal làmb bu ñu ñëwee ci biir arène nationale bi maanaam da ngay gis arène bi beneen xar kanam ngay gis xoolal journée bi Albourakh organisé la fois passée bi Pokola di bëre ak Talfa xoolal grand rendez-vous yooyu yëpp Albourakh boole ko ci benn bés vraiment neexul ba neexul mais làmb booy culture la boo xamante ni dañ ko war a fonk dañ leen a war a jàppale waaw làmb dafa riche waaw làmb dafa bëri valeur moo tax supporters yi waruñu ko yàq waaw làmb foo la agré waaw boo gañee bég buñ la gañee waaw nga xam ne loolu la yàlla dogal waaw loolu day tax sponsors yi dañuy ñeme li ñuy bëgg a ñëw ci làmb
waaw ñu ngi lancé un appel solennel les sponsors ñu ñëw jàppale lamb waaw ñu ngi jëm le 23 février ak Gaston Production Modou Anta ak ki nga xamante ne moom mooy Prince waaw yooyu ay lamb yu neex la waaye le 16 février my boy diggante Franc ak Ama Baldé waa coow laa ngi noonu combat boobu combat la boo xamante ni c'est le combat de la jeunesse waaw combat bu bëri coow la ñaari xale yu bëri fitna Franc fitna bi dafa bëri buy dugg ci làmb yaakaar na ni ku taxaw ci kanamam moo la man dalay faxas dafa def ay preuve ci làmb nag dafa ñëw ci lutte simple bi def ay preuve yu doy waar wane fa boppam ñëw ci lutte avec frappe bi wane fi boppam lutte avec frappe mi ngi ci 13 combats 13 victoires dugg Pikine am lu mu fa def bëri ak ki nga xamante ni mooy Sokku daan ko bëri ki nga xamante ni moom mooy Ngeer bu Sab daan ko bëri Tyson 2 daan ko kon Ama Baldé lan lay bëri combat revanche revanche yi mu boole war ko bëri ak coow li nga xamante ni Franc teg na ko ci kawam pression bu métti la ko Franc teg Franc dana ko man mbër mu dëkk muy ngem bu Pikine mënuma daan waaw loolu waral coow li loolu pression la looloo xabtal maay booy waaye nag xabtal bi na dem ak conscience tranquille am xam ni dafa am combat bien vrai que ni palmarès si duñu benn adversaire yi ñu bëreel duñu benn xam nga Ama Baldé bëri naag Modou Xarañ Lo bis bu mag dootu ko jaaxal Ama Baldé bëri naag Gris Bordeaux bis bu mag dootu ko jaaxal Ama Baldé bëri na ci tournoi TNT bi bëri fa ak Zos bëri fa ak Guy gi bëri fa ak Tapha Tine génn fa ak 9 points bëri na ak Malick Niang stade Demba Diop bés bu mag dootu ko jaaxal léegi nag combat bi nag confirmation la xam nga lu tax nga war a confirmer parce que combat bi yaa ko laaj Franc Eumeu Sène la bëggoon a bëreel teg bët Eumeu Sène teg ko choc rek ne ko yow laay bëreel waaw Ama Baldé ne ko déedéet kaay balaa ngay dem ci Eumeu ay rakamage nii ñëwal jaar ci ñun moom moo jël combat bi téye ko amee nee na combat bi combat am la kon Ama lan la war a def ci combat bi mu dal moo tax bu ma gisee des fois mu xabtalu ci yenn signature yi sama xel day dem ci digganteem ak guy gi waaw combat am guy ak guy gi da combat ba daf ko yenu woon yenu bis bi avant pendant lépp daf ko yenu Ama mooy def lépp mooy wax lépp nga ñëw ci jour combat bi yaa def lépp yaa bëree ba usé wu ba jeexal tàkk guy gi jàppale daan loolu laay bañ nag ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Franc parce que ku ne xam na ni Franc compétition bi dafa baax de waaw am na doole te mën naa bëri te tëlewul bëri mais Franc ki muy bëreel kan la Ama Baldé koo xamante ni ragalul dara tiitul dara lu ko bëtam may fitam du ko xañ gaynde la dafa am fit dafa mën a bëre dafa mën a xeex wax laa la wax combat bu doy waar a ngi noonu. Baye Balla du ma la bàyyi nga dem dañuy jëm ci bés bu am solo moom it bés bu rëy muy le 9 février fii ci arène nationale Dieye Sène Dieye production woo ñu fii ci diggante Karbala ak Mbengue Mboro waaye combat spécial bi Bouba Bour Sine di drapeau Lirou Diane. waaw loolu xam nga dafay bés boo xamante ni bés bu neex Dieye Sène yàgg naa boole ay espoir Dieye Sène yàgg naa fekk loo xamante ne amateurs yi dañ ko yàgg a réclamer mu indi leen boo demee jëli Karbala xale bi nekk fi nga xamante ne moom mooy Songane Gueye ca Tëngéej nga ñëw ne kaay ma jox ko Mbengue Mboro day ndaanaan boo xamante ni champion la de waaw ku ne gis na ay combat am bëri ay combat yoo xamante ne ay combat jànk la ay combat yu métti te booy bi boo ko xoolee da ngay xam ni dafa entraîné ba taxaw physiquement Mbengue Mboro dafa taxaw te dafa mën a bëre waaye kan lay bëreel Karbala digganteem ak fëgala bu Ngor doo ko fàtte fii combat bi métti woon na trop waaw mu nekk xale boo xamante ne dafay dem ba jeex doomu Tëngéej la du ragal mënul nekk ragal waaw moo tax Tëngéej nañ leen bàyyi xel aussi Tëngéej dañ leen a war a bàyyi xel ci làmb Tëngéej dañu ñàkk bàjjen ci làmb waaw dañu ñàkk ku leen waxal moo tax des fois mais Tëngéej mais mooy Tëngéej mën nga fa dugg te doo wax Gamou Gueye mën nga fa dugg te doo wax Ama Neex mën nga fa dugg te doo wax Youssou Ndour bu Lebu gi mën nga fa dugg te doo wax Ronaldinho et tant d'autres des grands champions nekk biir Tëngéej mais ñooñu dañ leen a war a gëstu dañ leen war a teg loxo aussi xam nga ñu teg leen loxo bu baax a baax ay champions yu doy waar ñoo nekk biir Tëngéej dañoo desee am jàppale xam nga mais ñu ngi félicité Dieye Sène waaw xale yooyu dañoo soxla jàppale waaw di préparer incha allah le 9 loolu suñu bés la Dieye Sène bésam borom dafay neex bésu borom Daaru Salaam neex a fekk Daaru Salaam maa ngi koy nuyu bu baax kooku c'est mon ami mon frère di nuyu Abdoulahat Ndiaye mon ami di nuyu aussi ki nga xamante ni moom mooy Makan Meng borom Gaston production nag saa boo ko waxee sa xel day dem ci le Donkin de l'arène Gaston Xaali Meng ñoom yàgg nañoo def ay bés yu mag waaw yàgg nañoo taxawal ay bés yu mag ay date historique janvier saa boo ko déggee sa xel day dem ci Gaston production 4 avril incha allah 4 avril tamit am na bés bu mag bu Gaston production di waajal incha allah yooyu bis yëpp ñu waajal ko tey ñaan jàmm
ci réew mi yàlla na yàlla dolli jàmm ci réew mi ci barke yonent bi di ñaan yàlla suñu borom mi nga xamante ni dara tëwu ko yàlla na yàlla téyel nu boppam yàlla na yàlla taxawunu yàlla na yàlla suturaal nu yàlla na ñu yàlla làq fa yàq yeggul te muccal nu ci pexeb noonu ndax réew mi léegi dafa doy waar dafa yàqu tuumaalante bi dafa bari ku ci nekk yaa ngi waxal sa morom lu ñaaw ku ci nekk yaa ngi jiin sa morom lu mu deful fàtte bis bi ngay njëkk a dugg ci biir bàmmeel te mu nekk bis boo xamante ni bis bu jar a bàyyi xel la yàlla daa mën a seetaan waaye li muy mën a seetaan la muy jëfa ko ëpp ba pare boole koog pat xanaa xamoo yàlla mi ngi ne pat waaye ku dee moo la rey ku dul xalaat dee lu la neex defal te nag ku ci nekk la nga leble mbaa gëm nga ni moom ngay fayeeku moo tax kuy leble na nga leble lu baax ndax àdduna yàggul bi nga fi juddoo ak bi nga fiy jóge distance bu gàtt la def ci lu baax moo gën a wóor ndax pax mee ngay dugg ñu gas ba mu xóot takk say tànk takk say loxo dugal la fa loolu dafa jar a bàyyi xel de loo fa deful doo ko fa fekk yàlla nañu yàlla xiir ci lu baax yàlla muccal nu ci seytaane di kontaan ci yéen et puis di leen ñaanal bonne continuation maa ngi leen di jaajëfal jaajëf Balla. Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs lañu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6 000 francs amateur 15 000 francs loge 25 000 francs annexe loge 75 000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh